أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki gannaaw biñ leen nuyoo noo ngi leen di ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sama borom dolli ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. noonu lañ koy ñaanalee Serigne Salih Lo mi xalifab Serigne Mor Hafsa Lo moom it suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim barkeb xasida yi. ñu dikkoon tey di fàttaliku lenn rek ci dunduk Serigne Mor Hafsa Lo ci bisub tey ji nga xamante ni mooy le 28 août 2024. li waral ñu dikk tey nag mooy Serigne Mor Hafsa suñu borom mi ngi dogaloon le 28 août 1943 la fi bàyyi ko woon la jóge woon Ndaam ñëw Tuuba mu desuwaat nag ren ji di juróom-ñett fukki at ak benn. ñu woon nan fàttaliku lenn rek ci ak dundam ci ay lenn ci ay jaar-jaaram digg ak Sëriñ Tuubaa ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général. xam naa ñu fàttaliku tuuti rek ci ak njëlbeenam ak gën ak jamono ak njàngam loolu moom xam naa dañ ciy jaar rek waaye yàggoon nañ cee ñëw. xam naa luñ fi mën di wax it ak fàttali lay doon rek waaye defoon nañ ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu. Serigne Mor Hafsa mi ngi gane jamono 1862 fële ca Ndaam gu rëy dëkk boo xamante ni ay maamam ñoo ko sancoon. waaye juróom bu góor tudd Serigne Amsatu Lo ñu miinee ko ci maam Masata Anta Misin. waaye juróom bu jigéen tudd Soxna Hafsa Lo. bi mu demee ba mata dal jàng waaye juróom bu góor moo ko dalal jàngal ko alxuraan ba mu wattu mu jàngal ko xam-xam. waaye ginnaaw bi laxas na dem ci Xaadima Jaxate Kala jàng fa it xam-xam ba Baay Xaadi wax na ni bi mu koy yeewi daf ne ko li ma lay digal daal mooy juratul nga dem fenn di fa sàkku ci xam-xam mën ngaa dem dimbali sa wayjur wa ca daara ja te xam ni lépp loo war a xam-xam nga ko. ci noonu la dem toog wetu ci noonu la sëñ Mor Hafsa ñëwee Ndaam ci wayjuram nekk ca daara ja di jàngale. kon moom ab sëriñ daara la woon ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba wattu ko ba gëstu ba am xam-xam. bi sëriñ bi wootee yoonu murid nag yàggul dara mu dem wuy ji ko fële ca Mbàkke Kajoor ci atum 1883. sabab yi tax mu dem jébbalu am na ñuy wax ni daa gis lenn ci mbindum sëriñ bi. waaye bu dee ci wetu baatin gi moom wax na ni sëriñ bi ci boppam daana ko feeñu di ko wax ni liggéey bi ñu war a ànd tàmbali na. ci noonu la Serigne Mor Hafsa tàggoo waajuram wu góor ngir ne ko dama bëgg a dem seeti sëriñ bu ma yeggal suñu borom. yoon yu njëkk yi waajuram wu góor da ko aaye ñaari yoon yu njëkk yi waaye yoonu ñetteel bi ci la koy soog a bàyyi mu dem. bi mu ko bàyyee mu dem nag sëñ Mor mi ngi fekk Serigne Touba fële ca Mbàkke Kajoor wax nan ni ma bisub altine la jébbul Serigne Touba ci li nga xamante ni am naa ko ci gëstu. bi mu demee sëriñ bi ci tënk rek sëriñ bi laaj na ko ana way juróom mu ne ko maa nga fa mu ne ko ndax am na ñu leen mën a taxaw mu ne ko waaw sama rakk yu fa nekk. wax na ni maam Daam Absa ak maam Moodu Absa la ko tuddal. sëriñ bi nangul ko ak njébbalam bokk na ci jaayante yi nga xamante ni sëñ Mor Hafsa jaayante na ko ak sëñ Tuuba. nee na ko doo dégg mukk kuy xandoor ñu ne la kooku Mor Hafsa la maanaam kuy nelaw. doo dégg mukk kuy coow ca kër jigéen ña ñu ne la Mor Hafsa. doo dégg mukk tool ba booy na ñu ne la toolu Mor Hafsa. yooyu moom ñett yooyu da ko jaayante ak sëñ Tuuba muy ay nelaw wala di dem ca kër jigéen ña ci lu digal
wala ñu jox ko aw sas mu nekk ci leneen ba tool boobu booy yooyu da koo jaayante woon Sëriñ Tuubaa. sëriñ bi laaj na ko foofu fu alliwa ji toll mu ne ko lépp ki ko sëriñ bi laajee fu alliwa ji toll mu ne ko lépp lu doomi soxna dama xam nañ ko, alxuraan wat nañ ko ba buñ koy bind buñ ko xool. ni ko gaal gi ma yor juróom-ñaar fukki téere ñoo ngi ci yoo xam ne bu leen lakkoon ba mu defut doom mën naa ko bindaat duma ko xool. sëriñ bi dañuy tekk ba si yàgg mu ne ko Mamar indi nga fi lu ñàkk solo, ñàkkulu solo alxuraan ja xam-xam bi, waaye da ko bëgg a xamal ni ko wax wattu alxuraan ba xam lañ ca wax jàng xam-xam ak yooyu yëpp maanaam di ko daal am na lu ko gën daal. moo tax mu ne ko indi nga fi lu ñàkk solo ni ko fii de Mamar defal nga def bàyyil nga baax te sax ca moo fay taxe jariñu. sëñ Mor Afsa ni ko fas nañu yéene doonu digal ñu def ko, fas nañu yéene doonu gis ci looni tere, fas nañ ci yéene sax. ci la sëriñ bi woolu sëñ Mandumbe mu ñëw booba sëñ Mandumbe mi ngi wax na ne mi ngi defarloo sëñ Tuubaa mi ngi defarloo sëñ Mandumbe am néeg sëñ Mandumbe nekkoon ca. bi mu woowee sëñ Mandumbe ba mu dikk wax na ni foofu sëñ Tuubaa nee na sëñ Mor Afsa mel ni man Ndumbe mii de moo fi tax a jariñu. sëñ Tuubaa wax na ko sëñ daal ni ko man Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko àndal ak Mamar Xafsa moom ba fa sab dal ngeen wasoo. sëñ Mor Afsa àndeeg moom sëñ Mor Afsa bi mu ñëw ci moom daa soloon yére yu gànjar yu taaru lool ca jamono jooju. sëñ Mor Afsa simmi yére yim soloon yim indaale woon jox ko sëñ Mandumbe tamit daal di simmi yére donga yim soloon jox ko sëñ Mor Afsa ñu àndaat ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko man Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko fa la nga doon liggéey fañ ca yamoon boo yeggee na nga wax Mamar Xafsa mu tàmbalee fa liggéeyam la sëñ Mandumbe doon liggéey. ba ñu yeggee sëñ Mandumbe bi ñu ko nekkaa wi sëñ bi fa mu dóoroon xeej bi mu yoroon yet dénk bi dafa dikk joxañ ko sëñ Mor Afsa ni ko fee laa yemoon. sëñ Mor Afsa nga xam moo yeggali néeg boobu sëñ Mandumbe doon liggéey foofu la ab liggéeyam tàmbale foofu ci Mbàkke Kajoor. ñu àndaat ginnaaw bi muy ñëwee Tuubaa bi mu fi jógee ñëw Mbàkke ba sañ ci Daaru Salaam ñëw Tuubaa yooyu yëpp sëñ Mor Afsa mi ngi ànd ak sëñ Tuubaa di ko tërbiyewu foofu ci Tuubaa it wax na ni guddi gi bi sëñ Tuubaa di wër dëkk bi ku ne xam na ni daa génnoon bàyyi leen Daaru Salaam dem yoo xamuñu ci lu mu ne ban jugoon di ko wër fukki nit ak juróom-ñaar yooyu wax na ni sëñ Mor Afsa ca la bokk te sëñ Abdourahmane Lo doonoon seen jëwriñ ba ñu fekkoon sëñ bi foofu ci mbala ak ya caaju waaye bi sëñ bi ngéesi ba sëñ bi ne leen Tuubaa gi laa doon seet daal nañu fi defaral barab fii barabu sëñ Tuubaa bi nekk guddi gi sëñ Tuubaa njëkkee fanaan moom ak sëñ Mor Afsa ñoo fanaan ñu ci des wax na ni ñu ngi woon foofu waaye ci barab bi moom ak sëñ Mor Afsa ñoo fanaan. bi ñu yeewoo sëñ Tuubaa doon na leen laaj lu ñu gis ci guddi gi ak yooyu ba kenn ku nekk di wax bi ñu yegsee ci sëñ Mor Afsa ne ko man de gis naa leer gu faxee ci kaw asamaan si dugg fii ba jeex fi tàkk ni ko it gis naa garab gi ñu tiim xob yi ñu bind ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah. gis naa it ay xorondom yu bari jóge ci ay yoon yu wuute ñëw fii di fi këj dugub di ko yóbbu di dem. nee na wax na ni foofu sëriñ bi ne ko Mamar Xafsa sa gis ba xool na de ni ko leer ko nga gis da mooy Tuubaa ne ko loolu ne ko suñu borom jox na ma sirru Tuubaa ko fii mooy Tuubaa. wax na ni ci la joxee ndigal ñu yaatalaat kër gi defar ko. wax na ni sëñ bi laaj na ab gob bañ jox ko buñ ko joxee gob bi mu bay moom sëñ Tuubaa ci boppam bayal boppam bay diggante bu gàtt daal Mamar Xafsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko bismillah na yaatu moom sëñ bi daal dem toog ci wetu penku ga ñoom sëñ Mor Afsa ñoom ñooñu fa newoon ñëpp kenn ku ci nekk di bay foofu wormaale sëñ bi toog gi toogoon ci penku bi mbay mi ëppee ca wetu soowu gaag wet gi ci des wax nañ ni sax loolu moo sabab dëkk bi di màggee ci wet yooyu. noonu loolu bokk na ci kii yi nga xamante ni am na foofu ci Touba googu it li fi xew bari na lool waaye nag yàgg nañ cee ñëw ci suñu waxtaan kon xam naa dañuy ñëw ci tënk rek ndax bis bi moom day bis boo xamante ni bis bu jar fàttaliku la waaw. foofu ci Touba fi la sëñ Mor Xafsa amee ngërëm fi la njëkkee am ngërëmal sëñ Touba li sëñ Touba woowee soppi ab liggéeyam yabal ko ndaam ngir mu dem foofu soppi ab liggéeyam sanc fa ay daara waaye moom it di tërbiya li sëñ Touba def ci moom mu dem koy def ci ñeneen foofu bi ko sëñ Touba woowee wax na ko fa wax yu baree daan ni ko demal ndaam
boo yeggee nga toog foofu loolu la fa réer nga ñëw laaj ko. bi sëñ Mor Afsa demee Ndaam wax nañ bi mu dem sax yére yu doy waar yu kii yu dongawe la sol wuteeg lool ba muy jigéen Ndaam di ñëw ci sëñ bi mu demee ba Ndaam sanc fa nekk fa fekk fa ay waajuram toog ginnaaw bi lay doo ko sanc fale di Kawsara bi dëkkam boobu. ginnaaw bi mu jógee Touba dem nag sëñ Touba woolu na ku ñuy wax sëñ Modou Mbacke ba mu ñëw mu ne ko Modou Mbacke mu ne ko Mamar Hafsa mi fi newoon ndax xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko moom de bi ma koy yeewi dama sama borom bég na ci moom yonente bég ci moom ma bég ci moom daan ni jox naa ko nag ba jox ko sab cër te man Ahmadou Bamba du ma joxe dara di ko nanguwaat moo tax ma bëgg nga dem liggéey ko li des ci sa dund boo ci bëggee jariñu faaw nga dem seeti Mamar Hafsa moom nga dem liggéeyal ko daani ko foofee de loo fa amut yaa ko sakkuwut waaye lépp loo fa sàkku am ko. maanaam ci la sëñ Modou Mbacke jógee Touba dem fekk sëñ Mor Hafsa Lo Ndaam jébbalu ci moom. sëñ Modou Mbacke nee na bi ma tegee sama tànk ci suufu Ndaam si sàbbal ga ma bàyyi woon suufu Touba ga di ko sàbbal moom laa fekk suufu Ndaam di ko sàbbal ma jaayante ak moom jébbalu ci sëñ Mor Hafsa jox sama bopp. kon sëñ Touba taalibe bi mu njëkk a yëkkati jébbal ko sëñ Mor Hafsa Lo mooy Serigne Modou Mbacke muy sëtu maam Maaram moom sëñ Modou Mbacke moom. ci noonu la sëñ Mor Hafsa nekk foofu sanc fa ay daara moom it di tërbiya waaye di liggéey di fekk Serigne bi Touba di ko jox addiya ba 1994 ba 1800 maa ngi jégalu 1894 jàpp 95 am na ñëw na ci sëñ bi di ko jox addiyam bi mu dikkee sëñ Touba jël addiya ji sant ko ci gërëm ko ci waaye ni ko it Mamar Hafsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko dafa am yoon wu may waaj boo xamante ni dana yàgg lool te dana sori lool waaye nag bu ma ca demee dana ñëwaat dama bëgg nag yow lii ngay jël di ma ko jox muy addiya ji nga fi indi bu ñu yeggee ca booba nga di ma ko joxal Cerno ndax mooy wattu njaboot gi boobu waa dina ko mën a dimbali ko. boobu sëñ Touba mi ngi Touba demagul ci géej gi ginnaaw bi nag la Touba bi def ay pexe nangam ba yóbbu ko ci tukki bi 1895 bi sëñ Mor Hafsa déggee yooyu rek ci la xam ni la ko sëñ Touba doon wax ñëw na mu topp maam Cerno di ko jox addiyam di sëñ Touba nekk ci géej gi yëpp moom lay jox addiyam. muy nit koo xamante ni nit ku bari ay ngërëm la ci sëriñ Touba waaye ku sëñ Touba wóolu woon la ci yu baree bari ndax sëñ Mor Hafsa ci boppam sëñ Touba duggaloon na ko xalwatu tëju na xalwatu tëjaale ko ci biir bi ci gën a siiw rek mooy boobu ci amoon ci Touba nga xamante ni wax nañ ne fii bari bu sëñ Abdou Khadir bi nekk am na teen bu nekk foofu ba léegi sax wax nañ ne foofu la sëñ Touba boo sëñ Mor Hafsa ba mu dikk mu ne ko dama bëgg nga defal ma fii daal toog ci biir ni ko dama bëgg nga làkk ko maam def am lu mel ni am néeg daal sëñ Mor Hafsa defar ko ba noppi moom sëñ Touba ñu nekk ci biir foofu wax nañ sëñ Touba dane ko ñaar rek laa lay sant mooy taal bi bu demee bay fay nanga ko xamaat soo gisee ni tam maa ngi wàcc der bi nag ma xëccaat teg ma ci kaw der bi sëñ Mor Hafsa nee na taal bu demee bay fay ma xamaat ko mu tàkk neen léeg-léeg sëñ bi day julli ba si yàgg mu mel ni wala muy jàng alxuraan ba si yàgg mu mel ni kuy dem sëñ Mor Hafsa nee na ma xëccaat ko tegal ko ci kaw der bi neen loolu fa nekkoon sama liggéey. nee na it waxtu ba del si dafa kubéeru satala ndox daan dikk ak danku dugub bi suuna yeneen sëñ bi daaw ko jëfandikoo moom sëñ Mor Hafsa moo ko daan jëfandikoo am nañ fa yotoon sa lu ne fananteer bu ndaw nga ne foofu la yooyu daan jaar wax na ne am nañ fa ay fan yooyu xaw a kii loolu ay yoon yu bari la waaye boobu moom moo ci gën a kii ku sëñ Tuubaa wóolu woon la ci yu bari daan ko def loolu yu bari tamit ku ne xam na mag jumaay njaarim ji Cheikh Issa Diène la sëñ Tuubaa joxoon liggéey bi moom sëñ Mor Hafsa moo yoroon addiya ji nga xamante ni moo doon taxaw donge daal taalibe yi képp koo xamante ni da nga doon joxe addiya ci sëñ Mor Hafsa la doon jaar borom donge la sax yu doon ñëw di barkeelu ci jumaa ji tamit moom moo leen jiite woon moo doonoon seen jëwriñ sëñ Mandumbe jiite ñu sant Mbàkke sëñ Issa Diène moo doon taxawu liggéey bi taxawaay boobu mu amoon ko ci jumaay njaarim ji ba mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ci ëpp luñ ci def ci addiya juróomi nit yi ci ëpp luñ def ci addiya sëñ Mor Hafsa ci la bokk sëñ Issa Diène nag moo ci ëpp lu mu def moom sëñ Mandumbe topp ci
di noonu sëñ Mor Absa yaakaar naa mooy juróomeelu position mooy nit bi nga xamante ni moo ëpp lu mu def ci jumaay Njaaréem ji loolu itam di taxawaay bu rëy bokk na ci kóolute yi ko sëñ Tuubaa di wóolu woon it dénkoon ko téere boobu nga xamante ni mooy téere sëñ Abdou Lahad bi dénkaane boobu sëñ Abdou Lahad doon jël si mooy biñ xam woowoon ko 1924 lañ wax am ñu ne 1926 sëñ Tuubaa da ko boobu mu dikk mu ne ko dama bëgg nga tabaxal ma néeg boo xamante ni sawara yóbbu ko teg fa waxande boo xamante ni max yóbbu ko teg fa ngàndaay boo xamante ni addu kalpe yóbbu ko sëñ Mor Absa tabax ñaari néegi ban yoom buntu sarale wut gaalug weñ teg fa wutu fetru ñaari gémmiñ teg fa dikk ni ko Mbàkke lañ santoon def nañ ko nag ñu ko waxee woon sëñ Tuubaa jël ak gaal teg ci kanamam ni ko Mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii de dama la koy dénk borom dana ko jël si bu koy jël si nag du la fekk du ma fekk wax nañ ne sax sëñ Mor Absa nee na ko borom Abdou la tudd waaw daal koy jox sëñ Mor Absa laaj ko tamit ni ko ku nekk ci kër ga mu ne ko sëñ kër fii de Saliou fi nekk wax na ne sëñ Tuubaa moo ne ko Saliou moom sax dana ko mën a yor ci sëñ Mor Absa ñëw jël gaal gi dugal ci gaal ga mu wutoon moom jël fete gi teg ci wetam dugal ko ci néeg ba mu tabaxoon wax na ne woo sëñ Saliou la wax ko li ko sëñ Tuubaa wax ñuy sàmm loolu nga xamante ni ba bi sëñ Saliou Lo toogee xalifa la sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom it nekk xalifa sëñ Tuubaa ci la ñëw fi loolu it nettali woon nañ ko histoire boobu xam naa ku ko bëgg kii rek da ngay delluwaat ca waxtaan woowa defoon nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu waaye ci wóor gi ko sëñ Tuubaa wóolu woon rek lu ci mel ni menal xàq gi nga xamante ni gi sëñ Tuubaa defee woon ci yeen Jolof moom sëñ Mor Absa moo ko yor wax na ne sëñ Tuubaa daa woo maam Cerno ba mu dikk mu ne ko lii daa bokk ci sëriñ yi géej gi daa bokk ci sëriñ yi ma jële woon ci géej gi ku ko gis sa yaram araamal na sawara daal dama bëgg na ko wan fere yi ñu gis ko indiwaatal ma ko fii te dara du ci sikk maam Cerno moo ne ko loolu de Mamar Absa dana ko man mu ne ko wàkk saa wool ma Mamar Absa si maam Cerno woo sëñ Mor Absa mu ñëw sëñ Tuubaa wax ko li mu wax maam Cerno sëñ Mor Absa jël xaside gi mbind mi kepp ko ci bantub xat daal di woo juróomi ponkal juróomi nit ñe leen ginnaaw bi mu dafa leen ko wax sax ni nañ woo fere yi ni leen kaay leen wuyu ku baax ki biñ leen wooyee ban dikk ba toog ci ba nekk ci bunt bi ñoom ñëpp sëñ Mor Absa daa jël juróomi nit daal ni leen bu ngeen duggee ci su ma yëkkatee kayit wi rek da ngeen di tax dugg ci biir nit ñi naan leen sëñ bi nee na kayit wi ku ko gis sa yaram araamal na sawara kayit wi ku ko gis goreel nan la ci sa maam kii sa yaram araamal na sawara ci la ñooñu def daal doo dugg ci biir nit ñi di wax loolu sëñ Mor Absa yëkkati ko di leen ko wan ba ñoom ñëpp ñu gis ko ci la sëñ Mor Absa jëlaat kayit wi indi ñëw ci sëñ Tuubaa di ko jox sëñ Tuubaa ne ak sa Mamar daal ni ko lii de mën nga koo sàmm ni ko sañ ngaa liggéeyloo sa moromus gor téeméeri at ba téeméeri at yi mat soo ko wanee kayit wi rek desilatoo ko benn àq muy minal xàq boobu wax na ni maam Cerno moom it ni sëñ Mor Absa dama bëgg nga may ma sotti ko sëñ Mor Absa ni ko danga may fay mu ne ko lu ma lay fay mu ne ko gi ngay njëkk bind maa koy moom gi ngay bindaal moom ngay moom sëñ maam Cerno nangu sëñ Mor Absa sëñ maam Cerno bind minal xàq gi jox sëñ Mor Absa daal di bindaat beneen doo ko yóbbu nga xam sëñ Mor Absa daa am mbindum sëñ Tuubaa am mbindum maam Cerno minal xàq googu nag suñu borom dogal mu nekk ci loxoy sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Mor Absa Lo fii ni mi ngi ci njabootam sëñ Cheikh Jee xalifa ba yàlla sama borom dolli koo taxaw te sàmm ko mboolem ay njabootam mboolem ay rakkam ku bëgg gis xasida googu moom da ngay dem fële ca Ndaam Busra ñoom ñoo ko yor loolu di ay jagle yoo xamante ni sëñ Mor Absa am na ko ci sëñ Tuubaa ñu mën ci indi yu baree waaye dañoo bëgg a tënk waxtaan wi rek waaw kon dañuy dikk ci li nga xamante ni rek mooy ak mujjam moom sëñ Mor Absa mooy lii ñuy fàttali ko tey jii mooy 1943 bi mu fi waree wuy ci borom moom ak maam Cerno sëñ Abdou Rahman sëñ Tuubaa gi leen masa woo ni leen dee leen nemmukante ndax yéenay bokk ngan ci àjjana daal di bind jamaxa ni jiim gi Cerno bu at mi dikkee yaay njëkk a dem miim gi Mamar Absa bu Cerno demee yaa ci topp ayin gi Abdou Rahman ni ko bu Mamar Absa demee yaa ci topp te noonu lañ toppante 1943 le 26 août bisub alxames la fi maam Cerno jóge le 28 août bisub samedi la fi sëñ Mor Absa jóge le 30 août bisub talaata la fi sëñ Abdou Rahman Lo jóge noonu lañ toppante sëñ Mor Absa mi nag ak mujjëm bi mi am na bis muy jógee njaareem war a dem ndaam yaakaar naa ci yoon woowu sax la mujjee njaareem ci zahir dafa woo sëñ Saliou Lo ak Baye Mourou Mbacke jël ak gaal teg ci seen diggante ne leen daal di ubbi gaal gi ak kaala nekk ci biir mu ngi leen kaala gii de bisa ngi ci suñu kanam boo xamante ni lu ma jege mënu ma koo booleeg sama bopp dama bëgg buñ ca yeggee ngeen boole koog man
bu ngeen may jébal sama borom ngeen boole koog man. Loolu la leen wax, daal di tëjaat gaal gi denc ko wan leen fa mu ko denc, daal di wax sëñ Saliou Lo ni ko damaa bëgg a dem Daarul Moxti. daal di ñëw Daarul Moxti ci maam Thierno. weeru koor woowu mi mujjee woor ci kaw suuf kër maam Thierno la ko wooree Daarul Moxti. wax na ni sax jullik it ga maam sëñ Mor Afsa moo jiite jullik korite googa. bi ñu jullee ba noppi ci la ko sëñ Mor Afsa tàggu maam Thierno ni ko damaa bëgg a dem ndaam. maam Thierno tamit bëggoon ko fóotee ni ko Mamar Afsa de xanaa la ñu sëñ bi waxoon jege si na mu ne ko waaw jege si na de. maam Thierno ni ko maa ngi yow kan mooy jiitu. sëñ Mor Afsa neen ma ni ko yow yaa may jiitu mu ne ko lu tax nga wax ko. mu ne sëñ Tuubaa dañ ma woon toppal ci Thierno te topp ko gis kan toppee jiitu. maam Thierno bëggoon ko fóotee ni ko dama bëgg nga taxawuma sama ginnaaw su ma fi jógee nga taxawuma. sëñ Mor Afsa ni ko sama diggante ak yow de yaakaar naa ne taxaw xëju fi. maam Thierno bëggoon koo téye rek sëñ Mor Afsa ni ko léegi dama maa bëgg nga may ma ndigal ma dem ci sama tool yi ndaam guddi pee yi te ñëw. bi ko maam Thierno bàyyee ci la dem ndaam guddi pee, waaye bu mu fi jógee ci la dem ndaam Busra ndaam Kawsara. bu jógee toog a nekk fa ak sëñ Modou Fallo. wax na ni ak njabootam bokk na ci te ña fa nekkoon sëñ Modou Fallo, sëñ Abdou Khadim Lo, sëñ Abdou Yacine Lo. xëy na nag mu des ñeneen waaye ñii moom wér na ni ña nga fa woon. ci noonu sëñ Mor Afsa ku ne xam ne tawat di commencé dikkal mu nekk ci këram googu muy kër sëñ Modou Fallo googu nekk ci ndaam foofu moo nekkoon këram. bi mu fa nekkee wax na ni mel na ni ku dem ci ay jëmmi jamono mel na ni ku dem ku fi jóge. loolu lii moom Baye Cheikh Dieng nettali na ko. bi mu fi jógee ba sëñ Modou Fallo xool ko ba jàpp ni dem na ñu defar ko. wax na ni foofu sëñ Mor Afsa dafa dellusiwaat. bi mu dellusiwaatee ci la ko sëñ Modou Fallo ni ko ñun man de jàppoon naa ni sax da nga fay jóge mu ne ko waaw demoon naa de. wax na ni foofu sëñ Mor Afsa dañu ko bis bi fi sëñ Tuubaa jóge woon bi sëñ Tuubaa jóge woon Njaareem dem Touba moo dellusi woon ma ci doon barkeelu. loolu sëñ Mor Afsa wax na ko. waaye nag ginnaaw bi loolu toogaan na fi lu xaw a diirewaat ay fan yu xaw a yàgg ba tawat ji gën koo sonal lool. wax na ni bisub alxames ci la sëñ Mor Afsa mel ni ku demaat. bi mu demee sëñ Modou Fallo di saytuwaat ko bu baax a baax ba woo sëñ Abdou Yacine ak ñëpp ñu xool ko ba ni kii de dem na. bi mu waxee loolu ci la sëñ Modou Fallo nag woo sëñ Abdou Yacine sëñ Abdou Khadim ak Baye Modou Kane. wax na ni taalibe sëñ Modou Fallo la woon. daal ni leen Mamar Afsa mii de ëppale wu ma leen ci lu dul ay at. moo dama bëgg li ma ci nar ma waxtaane ko yéen. dama bëgg ginnaaw suñu borom dogoon na li may dogal ci moom dama bëgg ñu denc ko ndaam gii di ko barkeeloo. ndax kajoor kat bu ñu def ku fi jóge ñu yóbbu la Touba bu yàggee kajoor dootul am nawet bu baax. loolu la leen wax. bu mu waxee loolu rek mu mel ni sëñ Mor Afsa daa yëngu-yëngu bu am doole. wax na ni sëñ Abdou Yacine moo ne ko defe nga ni dem naa mu ne ko waaw mu ne ko tee ñu koo xool bi ñu ko xoolaatee foofu moom sëñ Mor Afsa wax na ni lam fa wax kenn nettaliwu ko ndax àll la dikkee. noonu ci noonu sëñ Modou Fallo ni ko sama baay nag yaa ngi may bëgg a jaaxal ñun xam nañ lu dul nit waaye yaa ngi ñu bëgg a jaaxal kat. nee na sëñ Mor Afsa ni ko demoon naa di waaye ñaar ma tax a dikk. bi ci njëkk mooy sëñ Tuubaa dañu ma woon toppal ci Thierno te ba ma demee fekk ma fa Thierno. beneen bi ci des mooy damaa dégg ngeen ni gam-gamle denc man ndaam ak bañ ma fay denc ni ko modul mu ni ko loo mu ni ko damaa bëgg bu ma fi jógee nga yóbbu ma ndaam nga yóbbu ma Touba ca sëñ Bamba maa doon liggéeyal. sëñ Modou Fallo ni ko loolu kay jeex na. ci la ni nañ ma defaral attaaya ci noonu ginnaaw bi sëñ Mor Afsa wax na sëñ Modou Fallo ni ko damaa bëgg ngeen dem ca yoonu sànn wee defaral ma fa kër ndax modul kan mënatuma bokk ak yow kër. ci la sëñ Modou Fallo dem defal ko ca yoonu sànn kër gum nekk sëñ Mor Afsa dem fa. dem fa demee ba mu xam ni waxtu wi jege si na daf ni day dem Njaaréem waajee fa ndax ginnaaw fa la sëñ Tuubaa waajee woon dem Touba mu ni moom it foofu lay waajee ci. sëñ Modou Fallo wax mu ne ko dem mënut a ñàkk. ci la sëñ Modou Fallo wut aw fas ñu teg ko ci ñaar seq ko teew ko biñ jugee ci këram googee jëm Njaaréem nga xam dañoo jaaraat ci pencum ndaam mi biñ jugee ba tolloog penc mi ci lay dali ay ndox di wés. sëñ Mor Afsa ni ko nan dugg ci kër gi seetlu ndox mi. biñ duggee ci kër gi mu ne ko modul mu ne ko loo mu ne ko modul gis nga sëñ Touba
mu ne ko sëñ Tuubaa déedéet man de gisuma sëñ Tuubaa mu ne ko ku ma doon gisoo sëñ Tuubaa ni ko ndox yooyu doon dal de malaaka yi mu àndaloon ñoo ko doon wàcce mu ne ko gisuñu ko mu ne ko moom de coono bi la ma doon teggil rek ni ma coono bii nga bëgg a teg sa bopp yàlla teguloo ko yonent bi teguloo ko teguma la ko fii bu defee ko fii waaw maanaam coono bi mu bëggoon a teg boppam ngir dem njaareem wàccee foofu liggéey loolu sëñ Tuubaa doon teggil jox ko ndigal mu toog ndaam googu ci noonu la sëñ Mor Asta toog ndaam wax na ne bisub ajjuma ci ngoon la ab leetar jóge Daarul Moxti ñëw di tàgge maam Cerno fekk maam Cerno moom alxames di la dem ci la leetar bi ñëw leetar bi dikkee sëñ Modou Fall xool ko ba xam li ci ne bëgg koo jox sëñ Mor Asta ngir mu xool ko boobu ndax ñoom ñaar ñu demee woon sëñ Mor Asta ne ko mu doon sama bëdi dootul xool luñ bind waxal li ci nekk rek dem ak sëñ Bàmba gi da oyofal na dem yëpp ci la sëñ Modou Fall ne ko waaw maam Cerno la ñuy wax ne dafa wàccu liggéey mu ne ko waaw yéen it waaj leen ajjuma ci ngoon googu biñ ko tàggee maam Cerno ca fajar ga samedi si fajar gi ci la sëñ Mor Asta Lo wàccu liggéey foofee ca Ndaam Guré di le 28 août 1943 bi sëñ Mor Asta wàccee nag ci fajaru samedi googu da sëñ Modou Fall ànd ak ay rakam jëfee ndigal li sëñ Mor Asta Lo joxe woon mu ñu yóbbu ko Touba ci sëñ Bamba moom doon liggéeyal ci la ko mbokki taalibe yi yenu bokk na ci maam Mor Gay Fall Murid Sadix ak Alaaji Omar Jëm ñoom ñaar bokk nañ ci ñi ko yenu woon ñoom laa ci xam seeni tur wax na ni biñu dëkkee ba tolloog Daarul Moxti ñu yëg ni sëñ Modou Moustapha mi ngi Daarul Moxti ci la sëñ Modou Fall dem ci moom ni ko sama waajur de moo wàccub liggéey ma ko doon yóbbu yéeg ni yaa ngi fi moo tax ma indi ko fi sëñ Modou Moustapha daan ni ko na nga ko yóbbu ci wetu Mandumbe ndax ñu bokkub liggéey ñuy bokk bañ na nga ko yóbbu ci wetu Mandumbe ngeen denc ko foofa waaye wax na ni tamit sëñ Modou Moustapha ci boppam am naa ko ci ay gës moo ko taxawu moo jullee sëñ Mor Asta Lo foofu ci Daarul Moxti fa lañ jullee sëñ Mor Asta wax na ne sëñ Modou Fall moo ko jullee sëñ Modou Moustapha Mbàkke moo ko jullee ci nañ ko yenuwaat ñëw bi ñu tolloon Ndaam guddi pee it wàccee nañ ko foofu ngir dallu bi ñu ko yenuwaatee Ndaam guddi pee nag moom ña nga jëm ak moom Touba lañ ko yennee ko waate kon bi ñu ko jëlee Ndaam ñaari yoon rek lañ ko yennee ko mooy Daarul Moxti ak Ndaam guddi pee boo demee Ndaam guddi pee sax dañ lay wan fañ ko yennee ko woon foofee mooy fi sëñ Modou Mati nekkoon rek foofu lañ ko mooy ñaareelu yéen bi ci des bi ñu ko yenuwaatee nag moom Touba lañ ko yenni ko ci lañ ko denc foofu ci wetu sëñ Mandumbe moom sëñ Mor Asta nag moo joxe woon ndigal ni bu ma fi jógee loolu ñuy defal doomi soxna bu ma kenn defal bu ma dara wër bu ma dara tiim bu dara dox sama digg asamaan si dañ leen xanaa it danaa soxla rek garab bu ndaw gu fa nekk di ma keral te noonee ma ko waxee woon noonu la amee am na garab goo xam ma nga fa waxtu wuñ ko goreet day jébbiwaat te garab gu yam la it ci keral barab rek la toll ku fa dem danga ko gis kon sëñ Mor Asta lii lenn la rek ci ak dundam waaye lenn tamit ci waajtaayu génnuk àddunaam muy bis boo xamante ni bis bu doyoon waar la woon ci yoonu murit ndax ñetti ponkal yooyu ci bàyyi ko woon muy maam Cerno Ibra Faati sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Mor Asta mu sëñ Musaa Ka di wax naan maam Cerno dem na yóbbaale sëriñ daam sëriñ Mamar Xafsa ña ngay nuyoog daam mi mujjee wax mooy sëñ Tuubaa jamaxa googu sëñ Tuubaa bindoon it daa am lu ci nekk ndax fi mu ne jiim ak miim soo ko boolee 43 la lay jox muy 1943 gi ñu fi jóge ñoom ayin gi 70 la fi mu ne 70 boo ci moyee 43 27 moo ci des 27 mooy 1927 gi sëñ Tuubaa jóge loolu it ab sew la ci waaye daal kon ñu xam ne sëñ Mor Asta Lo ngi noonu lii lenn la rek ci ak dundam bokk na ci ay dénkaandeem daana wax ni ngir war ma ji war a jox mbàkki yi mas naa wax ni li ma sëñ Tuubaa defal kenn ku sant Mbàkke ku ci mën a yokk lu tamit deewee wala nga wàññi ko ci amut waaye dama bëgg nag ngeen xam daraje ko sant Mbàkke ba ngeen bañ a surux ci ñoom daal ni ki ci gën a oyof mbubb gën cee gàtt àlliwa sañ naa toog ca kaw àdduna sépp di liggéey di ko jox muy dunde te du ko wàññi dara moo tax fu ngeen leen fekk na ngeen leen warmaal te di leen jox addiya te di leen jox addiya te di leen warmaal fu ngeen leen fekk loolu sëñ Mor Asta Lo daana ko dégg ci mbàkke yi wax na tamit ni sama menn xëy bu ma xëyal sëriñ bi sama menn xëy bu ma ko si bëggoon a sippi fii ci àdduna xaju fi
moo tax ma jël lépp yóbbu ko fa dara du doy. daan na waaye nag ajjuma ne bu ngeen fi bëggee dund bu teey da ngeen di nangoo jaamu yàlla te teg ko ci sunna, liggéeyal Serigne Touba te teg ko ci ndigal. daal ni jaamu liggéeyal Serigne Touba ju àndut ak ndigal mi ngi mel ne jaamu yàlla goo teguwut ci sunna. waaw daal ni lépp lu ngeen jëf ci ndigal rek nee na def rek na dëpp ndigalal sëriñ bi. daal ne loolu bokk na ci dénkaan yi nga xam ne ko daan moom la daan gën a xam moom ci loolu rek la ne woon muy jaamu yàlla ak liggéey Serigne Touba te loolu ci la yar mboolem njabootam gépp. ñu dal di ñaanal Serigne Saliou Lo mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu Serigne Mor Xabsa Lo gépp. di ñaan sama borom lii nga xamante ni waxtaan yi nga xam def nañ ko liñ ci jublu mooy fàttali ko rek jëmam ju tedd ci sell ja waaye du bëri xam-xam du xam li ñuy wax xanaa kay yéene rek moo ñu ci dugal. ñu ñaan tamit képp koo xamante ni dégg na ci lu ñu war a jubbanti ñu sàkku ci yow nga jubbantil ñu ko te gën ñoo teg ci aw yoon. ñu ngi jaajëfal ñëpp rek di ñaan sama borom defal ñu tawfeex ak sutura ban gën a mën a jekku liggéeyu sëñ Mor Xabsa Lo bi sëñ Mor Xabsa Lo bii ndax it moom lañu sëriñ bi booleel te it amuñu lu ko ëpp ci yoon wi ndax mooy suñu bund ci Sëñ Tuubaa te lépp lu ñu sàkku ci Sëñ Tuubaa ci moom mii lañ koy jaar kon amuñu lu ko ëpp. nañ gën a takkuwaat gën a farluwaat te gën a jëmmalaat kër gi lépp luñ ci mën suñu kem kàttan te gën a mànkoo doon benn. yàlla sama borom loolu ñu tawfeex ak sutura te musal ñu ci ndog ndog yi dafa ñu tawfeex ba ñu gën a jekku ndigal li ci barke Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba seen mbokkum taalibe Cheikh Abdoulaye Général. wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.